اقرأ باسم ربك الذي خلق. li gën a foor ci loo xam ne wàcc na jóge asamaan bu ko yàlla yombalalee ay ndaw yu toll ci 8 ans 9 ans 10 ans ñu di ko mémoriser la ko dalee ca Fatiha jaar Baqara Ali Imran Nisaa Maida ba yegg Naas loolu dara féeteeku ko kaw te loolu moom la ñu yàlla defal ci bisab tay bi ñu di ko sante yàlla ñu am fukki xale ak juróom-ñaar yoo xam ne mokkal nañ ci barab bi nga xam ne ñu ngi ko yor tuddee ko Daara Imam Hassane Cisse dafa tàggat ay ndaw ci alquran à bas âge am na ñoo xam ne ñaari at bal nee naa am na koo xam ne man maa ko dalal benn at ak genn wàll ci la mokkal alquran xam nga loolu duut sama capacité moo tax mais loolu ndimbalal yàlla la ak ay jagle yàlla kon am na si ñoo xam ne ci 2 ans et demi 2 ans 3 ans 3 ans et demi ba 4 ans jafe-jafe bu gën a rëy si bu ñuy jànkuwanteel mooy état bi seetaan bi ñuy état seetaan ndax état bu ñuy seetaanu toon danañ def si Sénégal loo xamante ni amul ci benn amul fenn ci àdduna bi ndax Sénégal ci boppam li fi yàlla def deful ko fenn loolu rek ça reste que état bi pousse ñu tuuti jàppale ñu tuuti rek jeunesse bi nekk beneen jeunesse Sénégal nekk beneen Sénégal émergence bi ñuy yóotu gën a yomb ndax émergence bi ñu ngi koy yóotu mais alquran gisut ci boppam ndax man gisaguma président bu déplacé wu ne damay visiter ci internat gisaguma président bu jël ay ndimbal yu am doole dem di si jàppale ay internat alors que internat yi li ñuy def ci résultat école yi defuñ ko internat yi li ñuy def ci résultat gisuma benn secteur boo xam ne mi ngi ko fii def ndax tey est-ce que état ku ko laajoon ne ko ñaata élève ñaata doomu Sénégal ñooy mokkal alquran par an est-ce que mën na ko tontu ku ko laajoon ñaata internat ñoo am ci Dakar ñoo am Diourbel ñoo am Kaolack ñoo am ci Sénégal est-ce que mën na ko tontu ku ko laajoon ñaata ñooy mémoriser par an wala par mois boog wala par semaine sax wala par jour est-ce que état mën na ko tontu donc seetaan nañ ñu ci lu bëree bëri en plus que boo jéemee dugg si ñoom sax donc ñoom dugg si wuñ la da boo leen dugg see duñ la uyu si kon li ngay mën a def rek mooy toog liggéey wane sa bopp comme ni ñuy def nii ñu wane ne ñun ku ñu jàppale wut tamit ñoo nga sa waaroo di bay ku ñu bàyyi la ñu jël nag waaye ku ñu bàyyi la wut tamit ñun ñu ngi si waaroo incha allah te loolu mooy wareefu bépp citoyen loolu mooy wareefu képp koo xamante ni yaa ngi dund sa dëkk bëgg dëkk ba développé. اقرأ باسم ربك الذي خلق.